yàlla def nañu jiitu ko fii def nañu liggéey bu rafet comme ni ngeen ci mën a tege seen bët donc ñun suñu responsabilité mooy continuer ba liggéey boobu dara du ci yàqu au contraire ñu yokk ci loolu la ñu fas yéene def yokk boobu nag ci d'abord ni ñu organiser la ñuy liggéey organiser de manière à ce que li nga xam ne mooy suñu liggéey gën a woyof ñu nekk fi ñu war a nekk ba mën a intervenir vraiment de manière diligente dinañ aussi yokk ci li nga xam ni mooy affaire opération nag soo ko déggee mooy ñu defar entraînement bi formation bi gën ko dëgëral dinañ liggéey aussi ci logistique parce que mënoo wax armée te amul logistique bi mooy camions yi mooy armes yi mooy fital yi mooy lépp loolu yëpp nag dañ koy ëmb ci benn li ñuy wax benn bulle boo xam ne bulle bi caractéristique am mooy discipline waaw ndax discipline ñun mooy suñu fierté waaw rigueur solidarité fraternité d'armes ak camaraderie d'armes yooyu ñooy ëmb liggéey bi ñu war a def yëpp professionnalisme waaye yooyu yëpp nag daf ñuy wër ne aussi nit la ñuy jiital ci lépp parce que nit moom moo nekk au début et à la fin de tout waaw donc ci nit ñooñu dañuy investir au niveau social au niveau professionnel pour que ñoom ci seen bopp ñu mën a approprier wu liggéey bi nga xam ni moom la ñuy xaar ci ñoom ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan Sénégal yàlla def mu doon armée bi nga xam ne dina am armée bi nga xam moom la bëgg te armée boobu def liggéeyam ci aar réew mi ba pare jàppale doomu aadama yi jërë ngeen